mbokki jullit di mbokki taalibe yéen ñi xam ne baax seen Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ci ndogu yu am solo yi ngeen gis ni nga xam ne suñu Ousmane Diagne jóge fee ci Touba Xayra 1 nga xam ne tey 6e jour bi moo ko aaye ngeen gis noonu mbokki taalibe yi nekk noonu di dagg li nga xam te ni moo di mburu yi macha allah ginnaaw xam suñu Ousmane indi na addee jébbal na ko ki nga xam te ni moo di soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café gis noonu duñu def leen bàyyi li nag soxna Abi Diop waaye nag moom bu ko toggee dara du hasard ndaxte maamam Anta Samb Anta Ñang Samb géegi neew taalibe sëñ Modou Fatou Xale bu mag la woon sëñ Modou Fatou Xale ak njabootam dañ ko daan gane macha allah nag am relation kon nag bu toggee ndog yu jóge Mboro ba fii macha allah lu mën a ne la ngeen gis soxna May bu sa nekk noonu waaye ba léegi rek teraanga yi am solo yi suñu Ousmane Diagne nekk fee ci Touba Xayra 1 nga xam te ni moom tamit nekk kër gi nga xam te moo di jëwriñ suñu yaay Fat Diagne macha allah teraanga yi am solo yi moom moo ko fi indi waaye nag yabal ay doomam ak ay soxnaam ñu indi ko fi nga xam te ne moo di ci kanamu soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café soxna si sant na leen gërëm na leen ci jëf ju am solo bi nga xamante ni jëf nañ ko jaare ko ci nga xam te ne moo di soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café suñu Ousmane sant nañ ko gërëm nañ ko waaye nag ba léegi rek café gi nekk noonu ku ne xam na ne tey ji 6e jour bi ngeen gis noonu xale café gi nekk noonu ci kaw machine bi nga xam te ni tey ajjuma la tombeel nga xam te ni moom tey day xat gis noonu jëwri nekk noonu ci café gi di suukar ak di jëri waaye rek ànd koog seen site bi naan Ahlu Café TV fii ci résidence Khadim Rasoul nga xam te ni moo jàkkaaroog jumaa ji waaye di gis noonu jëwri si Modou Kane nekk noonu ci kaw machine bi waaye nag café gi nekk noonu macha allah ñu ñaanal baax a baax soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li fa si liggéey maam Serigne Touba ak nu mu ko bëggee waaye nag commission bi nga xam ne ñoo yor mburu yi nga xam ne mbokki taal bi ñu toogee rek ñoom ñooy dugg ci lal yi di leen jox li nga xamante ni moo di mburu yi ñoom tamit ñu nekk noonu ku ne xam na ne moom li tax liggéey bi neex mooy kenn ku ne laa war da nga koo xam ba noppi nekk ca waaye nga xam te ne saa su jotee kenn du la soññ waaye di mbokki taal bi ñu ngi toog leen ci lal yi di taaxiru li nga xamante ni moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xamante ni moo di ndog bi macha allah gis noonu muy lu am solo lool kon ñu ngi jaajëfal baax a baax a baax a baax mbooleem ñi nga xamante ni personnel bi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi nga xam ne bu liggéey bi ñoo ngi tey ñooma ñi nga xamante ni moom ñi ngi service ñi lal di lal waaye nag ñuy joxe mburu yi di joxe mburu yi macha allah kon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax a baax soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café la lion décès de Sarsara jàmbaari soxna maam Jaara Buso ndax liggéey bi moom yomb na yombut ndax ku ne xam na ne mbokki taalibe bi ñëpp midi la ñuy départ seen i kër ñëw ci résidence bi soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk loolu moom tamit nga xam te ni moom mi jàmbaar nga xam ne moom tamit midi lay départ këram ñëw ci résidence Khadim Rasoul ba 23h kon moom kenn dewul mu des kon Mbacké ñu ngi koy ñaanal baax mu yàgg yokk te wér des rek macha allah liggéey bu mel ni mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñëpp rek ñu ngi toog taaxiru li nga xamante ni moo di waxtu dog bi incha allah ngir ñu amale xam moo di dog bi macha allah gis noonu daayira yi nekk noonu mbokki taalibe yi nekk noonu ci li nga xamante ni moo di lal bi ci 6e jour bi ndax ku ne xam na ne soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café day jëfal yàlla ci mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci lu féete li nga xam ne moo di wàllum jumaa ji nga xamante ni bu dog jotee buñ jógee ci xasida duñu am fuñ jëm ñenn ñi fuñ dëkk sori na balaa ñoo àgg waxtu dog jot dañuy jaar fii nga xam ne mooy résidence Khadim Rasoul ci palais bi fekk fi ndaw li soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba yi ñu taxawu leen jox leen li nga xam ne moo di ndaw yi mucc ayib jox leen xéewal yi ñaa di xéewalu tey sant tey ñaanal soxna maam Issa Mbacké waaye di sécurité yi nekk noonu nga xamante ni commission yi par commission la ñii nekk ci bisaab bi ñii nekk ci sécurité yi ñii nekk ci lal bi ñii nekk ci mburu mi teewul ne benn liggéey du taxaw ndaxte lu ma ko faral di waxee rek sëriñ moom mbiram du taxaw te sëriñ moom njëriñ su anta loolu la gendarme seen bi laa dara leen ba tax na mbokki taalibe yi moom saa su ne dañuy engagé waaye nekk ci liggéey bi kon ñu ngi jaajëfal baax soxna maam Issa gis noonu soxna maam Jaara Mbacké nekk noonu fekk goog nag soxna May Buso dañoo ñooy jëwri ñi nga xam te ni ñoo faree ci Ahlu Café Touba yokk ba ñoom tamit nag ñu dend ak ndeysaan ñi nga xam te ni ñoom ñoo fi teewal suñ Ousmane Diagne ñoom tamit nag mi soxnaam ak ñi nga xam te ni moo di ay njabootam nga xam te ni tey ñoo ñëw ànd ak li nga xam ne moo di adde ji nga xam ne moom la suñu Ousmane indi jébal ko soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye nag ba léegi rek ñu ngi si sàppe yi mbokk ndax ku ne xam ne liggéey bi moom du benn fan du ñaari fan weer la nga doon dañuy engagé mbokk taalibe yi nekk ci liggéey bi nga xam ne par commission la waaye mbokk taalibe yi ñu ngi toog ci li nga xam ne moo di lal bi tiim seen kaas ak li nga xam ne bu seen i mburu seen i tàndarma seen i bisaab ngir taaxirlu waxtu rek incha allah ngir ñu amal xam moo di waxtu dog bi waaye nag ñu ngi profité baax a baax di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu safoo di ñuy teewlu saa su ne ci liggéey bu am solo bii nii ñu ànd ko soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ngeen gis loolu rek mbokki taalibe yi ndax ku wax liggéey wax sécurité ndax moomu sécurité day débordé
waaye nag teewul ñu ngi ci liggéey bi macha allah jërë ngeen jëf.